ñoo nekk fu nekk. ñu ngi kontaan ci ñëw bi nga ñëw yéex a ñëw bi nga ñëw mu suñu naqari parce que xam nañ sa bilan gaa dem seeti ay sëriñ nekku ci waaye li ci nekk mooy Sénégal lañ la dénk. Sénégal lañ la dénk ci marché bi Sénégal lañ la dénk ci mbay mi Sénégal lañ la dénk ci école bi Sénégal laa ngay dénk ci wér gi Sénégal googu lañ la dénk Sénégal googu lañ bëgg ngay nemmeeku di xam fu mu toll yàlla na la ci yàlla dimbale. ñu ngi kontaan bu baax itam ci nga toog ak ñun ci fan yu tedd yi fenu xaar yonent yàlla Muhammad màggal ko bégee ko yàlla indi la fi nga ñëw niri na incha allah ñu ngi yaakaar barke bi ñu yaakaar ci yonent yëpp yàlla na la ci yàlla jiital. ala fokk itam yow la ci yàlla jiital parce que yow la yàlla jiital ci kaw Sénégal yëpp yaay président de la République Sénégal te président de la République Sénégal moom la yàlla di njëkk a laaj balaa laaj keneen buy mayee itam moom day njëkk a may balaa may keneen ñu ngi ñaan ñu ngi yaakaar yàlla may la nam gën a lëwee yàlla may la nam gën a dëgëree yàlla may la nam gën a leeree yàlla may la na nga gën a yëgee sa peuple yëgee la ko su ko defee bu boobaa ñu ngi yaakaar ne Sénégal gi sénégalais yëpp di gént yàlla mën na koo dëggal ci yow Sénégal gi Sénégal yëpp di gént ba nga xam ne kenn du fi dem ci géej gi Sénégal gi nga xam ne moom la Sénégal yëpp di gént ba nit ñëpp am jàmm su ko defee Sénégal googu yal na ko yàlla jaarale ci sa loxo ba yàlla tëral ko bañ àgg ci jàmm ñu ngi kontaan ci gis ne ci biir population bi fii nga toog ni tey ci fani gàmmu gi ñu ngi doon tabax bi tabaxuñ ko pour am nañ xaalis wala dara waaye fii mën naa la wax ni université la ndax li Cheikh Ibrahima daan jàngale yëpp fii la daan toog di ko jàngale ñi ko wuutu di gannaaw itam di jàngale fii lañu toog di jàngale waaye léeg-léeg dañuy toog di jàngale ba yàgg taw bi ñëw yàq suñ téere yi tasaare ñu ba njàng mi di sotti am ci ñoo xam ne dogu nañ ne lii danañ ko xeex ba nga xam ne kuy jàngalee te di nga toog am jàmm ñii jàng dinañ toog am jàmm ba nga xam ne taw bi dootu yàq suñ njàng dootuñu tasaare dootu yàq suñ téere yi bokk na ci li tax ñu tabaxee ko ni rafetal nag rafetal la rek jamono bu nekk jumaa ji ba mu paree ñu di ko sanc président Abdoulaye Wade moom la taseet moo ñëw sanc ko bii itam bi mu paree nga xam ne wax na leen ne université la parce que rôle université lay dox ñu koy sanc teew yaay ñëw sanc ko yow yàlla may nga sanc ko te comme ni nga ko waxee ci sa wax ñaar yooyu rek ñoo amee diine ñaar yooyu rek ñoo amee réew diine ak xam-xam diine ak xam-xam ñoo amee réew kon nag gis ñu ngi dégg yaa ngi encouragé diine won importance bi mu am ci doomu aadama yaa ngi koy wone te itam wone woo ko rek yam ci ne yaa ngi koy jëfee xam-xam itam voilà comme ni nga ko xamee gis nañ yëngatu yi nga xam ne yaa ngi koy yëngatu bees pour jëm ci école bi jëm ci jàngalekat yi yooyu yëpp ñu ngi koy gis te loolu yëpp mooy li nga xam ne moo mën a tabax avenir bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp yaakaar ci yéen ba teg leen ci place yi ñu ngi sant yàlla bu baax bi la yàlla tegee ci place bi nga xam ne yaa ngi toll ci ndaw encore say gént ba tey mën naa nekk gént yu fort a fort ñu ngi bu ñu ko ay magat rek ñoom lañu fi daan taaj waaye tey ñu ngi fi taaj ndaw boo xam ne moo ndaw yu ñoo avancé bokk lu ñuy gént bokk lu ñuy bëgg yal na la ci yàlla dimbalee loolu nga bëgg pour Sénégal yëpp tabax ko yal na ko yàlla dëggal yàlla bu Sénégalais yi di demati feneen di uti yal nañ am fii lu leen fi téye yàlla bu suñuy doom di suuf ci géej gi di dem te uti te li uti mën nañ ko am fii su fekkee nangu nañ liggéey bu baax a baax liggéey nag du da ngay dem rek ci bureau yi wala diplomatie mais tool yi itam liggéeyukaay la mbay liggéeyukaay la moo tax am nañ projet mbay bu rëy ci Taïba Niassène ci 400 hectares yoo xam ne dañoo pare pour di gént lépp lu suuf di mën a génn pour jox ko doomu aadama rek suuf soosu mun na koo génne moo tax ñu ngi sonn ci tool yooyu ñu ngi yaakaar incha allah feeg ñaar ñetti at ñeenti at dina joxe fruit yi incha allah ñu ngi kontaan ci sa toogaay fii ci ñun population bi di xool seen président de la république di xool population am xoolante ñaari doole yooyu yëpp yàlla mun na cee génne barke boo xam ne incha allah dina feeñ ci sa yal na ko yàlla feeñal ci sa liggéey wax nga ko Sénégal soxla na jàmm soxla na ñaan ndax soxla na jàmm Sénégal soxla na ñaan ndax soxla na génn ci difficulté yi nga xam ne am na ci àddina bi
yëpp te Sénégal benn parti ci àddina bi soxla na ñaan pour yàlla musul ñu ci yooyu ñu ngi ci di ñaan guddeeg bëccëg soxla na ñaan ndax itam bëgg nañ lépp loo xam ne dafay yóbbu nit ci développement bu aw yoon bu dëgër bëgg nañ caa àgg bon tamit soxla nga ñaan dina ñu ngi lay ñaanal ci loolu mosuñ laa ñàkk ñaanal benn waxtu suñu président de la république moom la ñuy àndat moo nekk suñ kaw moo nekk suñu xel moo nekk suñu xelaat moom la ñuy ñaanal yàlla moom lañ bëgg yàlla defal ko tawfiq parce que tawfiq xam mooy tawfiqu sénégalais bu nekk ndax loolu sénégal yi bëgg yépp dëggal ko yow lañ ci délégué ne la jiite ko ak ñi nga àndat donc yàlla moomu la teg foofu jiital la Sénégal yëpp jiital la yàlla moomu du la bàyyi te ànd te dimbalewu la ñu ngi yaakaar yàlla yokk ndimbalam ci yow bañ gis Sénégal bi nga xam ne moom la Sénégal bu nekk di gént ci Sénégal développement am xam-xam yëpp yal na ko yàlla jaarale ci seen loxo ngeen déggal ko ñu ngi sant mbooloo mu tedd mi ñëw ngir déggee suñ président gis ko xool ko déggee ko loolu itam ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ci seen teewaay ci wone ne fonk ngeen ñun ñëpp fonk nañ suñ président te ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla defal tawfiq yal na yàlla dimbale la yal na yàlla saxal la yal na yàlla àggali Sénégal ci gént yu kawe yi nga xam ne yaa ngi koy gént sénégalais bu nekk di ko gént yal na ko yàlla feeñal ci seen loxo ak ci seen ay ji ngeen toll incha allah yàlla dina leen ko defal jërëjëf ci sa teewaay néeri na jërëjëf ok Amin, amin. Amin. Bassirou Diomaye Diakhar Faye kado baa ngi noonu lu nekk ci nag tarkala macha allah tabarkala macha allah ñu ngi bég ci kontaan lool ci bés bi Oustaz Arabi yaakaar naa ki ñëpp doon xaar ñëw na waaye bi mu ñëwee itam yëf yi leer na wax dëgg yàlla moom ak sëriñ bi ñu ngi doon déggante moom ak ñi war a déggante nañ wax na